Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yi. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan fépp ci àddina bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara di leen nuyu nag ci weer wu tedd wi ñu nekk di weeru rajab di weer woo xam ne ci la jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Khadim Rasoul ñaareelu xalif gane woon àddina muy bis boo xam ne nag macha allah fonkoon na ko lool. xam ngeen ne nag màggalu Kazu Rajab saa yuñ demee xel yëpp dem ci rek dina dem ci Cheikh Mouhamadou Lamine bi mu wàccee liggéey moom it njaboot gi ci njiital Serigne Moustapha ak mboolem ñu ko àndal ay rakkam di taxawee bis boobu di fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke loolu nag tax tey jii nu ñëw toog ci doomi Cheikh Mouhamadou Lamine ji di Serigne Galass Mbacke Khady Gueye di ko xam ne macha allah jàmbaar la joo xam ne mi ngi góorgóorlu ci mbaax mi ngi góorgóorlu di tege ca na nga xam ne noonu la ko maamam ju baax ja ñaane woon surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu fexe na ba defar jëmmam ba ku ko gis xemmee ma jaxasoog moom waaye fexe na ba defar jikkoom ba ku jaxasoog moom dootoo ko bàyyi yaakaar naa at yi yëpp at mu nekk lu ñu xat danañu bàyyi suñu yite yëpp ñëw ba ci moom loolu nag cër bu munu may ci boppam ak yitte joo xam ne macha allah jox nañu ko kon nag Mbacke noo ngi lay nuyu di la ndokkeel ci ñaari bis yi nga xam ne benn la muy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine ñu génn ko démb tey jii di bisub sa maam ja Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ñëw fekk fi mboolem taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi ñu ànd ak yow bis bi ndax it gis nañ ni nga koy dundalee ci jàng alquran jàng xasiida salaatu ala nabi amal ay bernde loolu yi Oustaz Camara nga xam ne moom it macha allah ci jëwrin yi la bokk nekk ba diwaan bu Ndakaaru Kër Massar yaakaar naa di borom xam-xam boo xam ne Serigne bi doyloo na kàddoom lool at yii yëpp suñu ñëwee moom la Serigne bi di jox kàddu gi kon nag Serigne bi ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi ni ko sama waajur sëñ Fallou Cissé mu baax ma waxee woon yàlla na ko yàlla dolli yërmande bisub ku màgg nee na ya ca war màggal ko baril ci ay ñaan rafetal sellal ko noonu rek nga dundalee sa bisub waajur wa Cheikh Mouhamadou Lamine waaye noonu nii it nga dundalee sa bisub maam ji Cheikh Mouhamadou Fadal dañuy def lu dul rek jox yaa oustaz incha allah mu yëkkati kaddu yi nga xam ne Serigne Galass Mbacke Khady Gueye moom Cheikh Mouhamadou Lamine moo ko jox ndigal ngir mu war koo yëkkati ci bis bi ak màggal gi ak taxawaay bi mu dellu si waatal ñu ci rek xam naa ne incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi amaan mbégte ak kontante fekkewaat weer wii defe ko fañ ko daan defee ci kanamu jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom moo di Cheikh Mouhamad Fadal ibnu Cheikh Mouhamad Al Amin Bara ñu gën ko xamee ci sëñ Galass Khady Gueye at mu nekk ngeen ñëw fii fekk ñu fii ci jëmm ji nga xamante ni saa su nekk damay wax ni jëmm la joo xamante ni jëmm ju neex présenté la ndax bis bi li mu coloré dafa nekk ci moom ndax la bis la boo xamante ni bisu sargal Cheikh Mouhamad Fadal muy maamam Cheikh Mouhamad Fadal jur Cheikh Mouhamad Al Amin Bara Cheikh Mouhamad Al Amin Bara jur ko moom mii kon ñu boole ñu fekkee fii nga xamante ni moo di bis bi fekk nu ci kanamam mu toog ak taalibe yi amul lenn lu ñuy def lu santaat borom bi subhaanahu wa taala bis bi nag dafa nekk ci moom bis boo xamante ni bis bi muy dajalee mbokku taalibe yëpp la comme ni ko kër yëpp di dajalee waaye itam dundal ko ci alquran ak ci sunna dundal ko itam comme ci ñi nga xamante ni baayam noonu la ko daan defee ak maamam yi nga xamante ni ñoo jiitu woon waaye tamit soññu taalibe yi ci nekkin ak ci jëfin ak ci doxalin boo xamante ni lépp rek dafay tënku ci lan delloo nit ki ci boppam delloo nit ki itam ci digganteem ak boromam waaye itam delloo nitam ci ni nga xamante ni war nañ ko mën a doxee ci li nga xamante ni kilifa yi maanaam bëggoon nañ ko te doon ko doxale ba lislaam toll fii soññ leen ci lislaam soññ leen tamit ci bëgg alquran ak sunna waaye tamit tegu ci jamono joo xamante ni kenn du leen fëkk ndax jamono joo xamante ni tey ci message am bi nga xamante ni jox nañu ko sëñ bi tey ci waxtaanam lépp mooy ñu xool jamono delluwaat suñu xel
te it gën a fonkaat li nga xamante ni moom la ñu yor amuñu lu ëpp Serigne Touba amuñu lu ëpp Cheikh Mouhamed Fadal lépp loo xamante ni référence la buñ koy wuti ci feneen am nañu ay référence yoo xamante ni suñ ko amee dinañu doylu ci culture dinañu doylu ci jamono ak ci fu nu mën a nekk rek maanaam nga gis ni tey nit ñi ngi koy woote ci beneen oote boo xamante ni bokkul waaye moom daf ñu tënkaat delloo ñu ci lan lépp loo xamante ni mag ñi ñi ngi ko doon jëfandikoo waaye di ci dox mu nekk culture yoo xamante ni du fi dañ ba yowmal qiyaam waaye nag nekk culture yu noble yoo xamante ni xale yi kenn ku ci nekk ànd bii nga xamante ni yaa toog mi ngi la koy gën a fonkaat di la ko fonkluwaat ngir nga téye ko téyewaay boo xamante ni téye bu am solo la ndax jamono niru na loo xamante ni dafa niru lu diine te nekkul diine bari na ñoo xamante ni ñi ngi fëkk ndaw yi ci loo xamante ni du diine jaarale ko ci diine waaye amul lenn loo xamante ni sëñ bi teg na ko ci suñu wet lu dul delloowaat ci mag ñi gën a fonkaat sëñ Touba waaye tamit gën a tegwaat ci yoonu siraatal mustaqim sëñ bi loolu mooy kàddu yi nga xamante ni tey dénk nañu ko fii nga xamante ni moo di Ndindy ci këram gu tedd gi nga xamante ni fi lañ koy fekk at mu nekk mu ñuy soññ di nu gàjji nga xamante ni loolu moom mooy bis bi te loolu mooy taaru bis bi te loolu bis bi ëmbool. macha allah jërëjëf oustaz kàddu yi gàtt na lool waaye matale na macha allah mu mel ni lii rek noonu la ko sëriñ bi bëggee woon macha allah dañoo ne xayrul kalaam ma xalla wa dalla wax ju gàtt te tegtale moo gën wax joo xam ne day gudd rek di law lawi te amul njëriñ tabarkàlla ku xool sëriñ bi ni mu defaree jëmmam defar toogaayam defar jikkoom kuy nekk ci moom it saa boo waxee war nañoo xam ne bu rawatina sëriñ bi di la waxloo war nañoo xam ne kon ki koy waxloo ki muy waxloo am na lu mu copier ci moom te sëriñ bi koo xool xam ne macha allah yàlla na yàlla lafal la cat bu baax nu yàgg fee ñëw yàgg la fee fekk noo ngi yeesal sunu kóllëre ak yow la ma la wax barki démb ci téléphone rek nit ku baax nga ku mat a jàpp koo xam ne wax dëgg yàlla gis naa ci yow qualité yoo xam ne daal ah macha allah fii jamono toll ñi nga tollool génération ñu bari war nañoo roy ci yow. ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yi.